Sëñ Tuubaa kenn gi nga xam ne kenn la ko doon dama la ci nekk li tuuti rek sama waajur moo ma nekk li ne ma fekk ma toog ci wetam ñuy waxtaan ma ne ko jërëjëfati borom Touba mu daan ne ma jërëjëf borom Touba ji ñuy wax de jërëjëf borom Touba ji ñuy wax ci adduna la ñu koy waxee waaye adduna tax koo jóg àllaaxira ko tax a jóg loolu sama baay moo ma ko wax ne ma jërëjëf borom Touba adduna tax koo jóg waaye yomal xiyaam la jëm daan ne bari na aaya yu ñëw ci alxuraan yoo xam ne day tax koo jóg ci alxuraan lañ koy wax daan ne jërëjëf borom Touba ëllëg lay leer daan ne bu ñëwee ba yomal xiyaam akbar ba dara yënguwut ci borom bàkku ba kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram def ko téeméeri junni at yooyu wala lu ëpp loolu kenn yënguwut muy wax baatam boobu naan maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuha wala habatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin ana lu doon tooy ana lu doon wow kenn du waxut ñëpp ne teg nee na ci la suñu borom daal di dekkal jaam ñi nag daal ne bayit woowu samaam nee na moom seen suuf ne ma samaam nee na bayit woowu sëñ bi wax naan baaha bi allahu kiraamal xuraa keroog lay feeñ ndax nee na balaa suñu borom àtte jaam ñi suñ borom day yëkkati loxoom bu tedd ba bu ma nee loxoom suñu borom nag suñu borom ko wax yeddu laahi dégg la laaj suñu borom yi yëkkati loxoom ba nee na ñëpp sëriñ bi ca kaw di bàkkuwaat naan laysa kamislihi shay'un laysa kamislihi shay'un ana kan moo mën a sàkk ku mel ne Ahmadu mi di ko bàkk ne loolu moo waral naan baaha bi allahu kiraamal xuraa wa bi baqaa'i nabiyyi sarra